كأساتذة نشتغل مع شباب مهاجرين هنا في المغرب، نعاملهم كما نعامل أبنائنا بدون فرق أو تمييز، نساعدهم على تعلم اللغة واحترام القوانين وبناء مستقبلهم. بعضهم Bien جاء sûr, leur خائفاً présence au Maroc fait وبعضهم qu'ils بلا affrontent دعم، des défis لكننا importants, نؤمن comme بقدراتهم. l'apprentissage du dialecte المدرسة marocain بالنسبة لنا pour ليست فقط communiquer à تعليماً l'extérieur de بل l'école. احتواء Mais en وتوجيه. même temps, ils doivent اندماجهم apprendre هو la langue نجاح لهم littéraire وللمجتمع pour كله. comprendre le contenu des manuels. نعمل بالنسبة مع شباب للتعامل مهاجرين ديالنا في مع هاد المغرب الأطفال وواجبنا راه En الإنساني ce qui والتربوي concerne notre هو façon de nous معاملتهم comporter avec كأبنائنا، ces enfants, لأن nous الشاب les عندما traitons de يشعر manière بالأمان habituelle, يتعلم comme s'ils أسرع étaient marocains. ويعطي أفضل ما عنده. La preuve, c'est qu'ils ندرسهم اللغة bénéficient du والقيم programme 1 million ونعلمهم de احترام cartables المجتمع par lequel ils والقانون. reçoivent des kits إدماجهم scolaires. يحميهم من الانحراف ويحولهم مليون إلى محفظة. عناصر إيجابية. نحن لا نساعدهم فقط بل نستثمر في مستقبل مشترك لنا جميعا. أنا مدرب رياضي من الكونغو، Je suis أشتغل مع coach فريق شبابي miroir كونغولي هنا في de المغرب. l'FC Espoir Royal, le اخترنا fondateur de المغرب l'FC لأنه Espoir Royal. بلد Je suis يسهل arrivé au Maroc الاندماج depuis عبر 99. الرياضة. الشباب Notre يتدربون but, مع c'est quoi? مغاربة C'est de sensibiliser يتعلمون les enfants اللغة subsahariens والانضباط nés وروح et الفريق. grandis ici et ceux qui الملاعب sont aussi مفتوحة venus avec des jeunes والدعم Marocains de موجود quartier والتعامل pour qu'ils محترم. essayent d'intégrer de الرياضة vivre هنا ensemble. ليست En فقط لعب 2016, بل Issa a وسيلة lancé son للاندماج projet de وبناء club de المستقبل. formation de football qu'il a المغرب baptisé أعطى لهؤلاء FC Sport الشباب Royal. فرصة Ce club حقيقية a للتطور formé jusqu'à والنجاح. aujourd'hui un peu plus de 300 jeunes migrants de toutes catégories d'âge, minimes, cadets, juniors et seniors. Ici, Issa a l'ambition d'aider ces jeunes compatriotes à s'installer sans friction. Pour certains, il les accompagne dans leurs ambitions de faire carrière de footballeurs professionnels en les aidant à développer leur talent pour éventuellement décrocher un contrat avec un club ici au Maroc ou ailleurs. Son arme secrète, c'est le football. Les enfants, ils jouent, mais ils n'arrivent pas à évoluer. أعمل On مع a plus فريق besoin شباب de كونغولي في l'évolution, que المغرب. les enfants évoluent. هؤلاء Ils اللاعبين arrivent à جاءوا signer des بهدف contrats واضح ici. Un التطور enfant qui est né وتحقيق ici, أحلامهم. il est traité comme si لاعب un هنا enfant يريد qui أن n'était يعمل pas بجد né au Maroc. ويتعلم Entre-temps, nous, ويطور ici au Maroc, مستواه. les enfants, ils vivent ici au حلمهم Maroc. هو Alors si التوقيع tu es مع né نادي ici, كبير tu as محلي le أو même دولي. droit que les enfants في المغرب marocains. الظروف Alors qu'ils مناسبة، essaient un peu de ملاعب revoir انضباط cette ومنافسة قوية. politique. نحن Comme نؤمن ça, أن ça va nous الاجتهاد هنا aider يمكن أن aux يفتح enfants, لهم comme أبواب aujourd'hui on a des الاحتراف. enfants, ils sont là, ils ne peuvent même pas jouer dans des équipes, qui ne peuvent même pas signer des contrats professionnels, malgré qu'il est né ici. Entre-temps, il évolue, il joue le foot, mais il ne peut pas aller loin, parce qu'on voit toujours qu'il est subsaharien. On veut vraiment qu'il y ait des changements de ses côtés. Le Maroc était pour les migrants subsahariens un point de passage. أنا امرأة من السنغال، جيت للمغرب باش نخدم في التجارة. بصراحة ما كنتش متوقعة maa هذه ngi Maroc depuis السهولة. 2008 المغاربة استقبلونا restaurant bi باحترام. depuis 2011 السوق laa ko مفتوح ubbi. والبيع والشراء سهل. sant ko قدرت fii ci ندمج marché بسرعة. تعلمت شوية depuis boobu ba درجة tey nag وخدمت مع depuis مغاربة بلا 2011 مشاكل. ba المغرب أعطانا 2012 فرصة 2013 حقيقية 14 ba باش 15 نعيش jaay lu ونخدمه neex بكرامة. mais corona bi ñu ñëwee daal lañ xaw a sooxe daanaka fii ñun ak naar yee nekk ci marché bi comme naar yi ñun ak ñoom ñoo santandoo marché bi ñoom ñun ñi fi yàgg miin nañ ñu mais ñi fi yàggul léeg-léeg jafe-jafe yi am bu ko defee ñun ñi fi yàgg كان عايش في ñoo المغرب من سنوات. taxaw lijjanti ñaan ay دخلت عالم njëkk التجارة ñu هنا nekkaat ci jàmm ولقيت ñun ak كل شيء ñoom daal منظم miinante nañ وسهل. mais الوسائل dëkk واضحة. bi instant bi ñu الأسواق toll depuis مفتوحة. corona am ba tey والناس métti waay يتعاملوا foo ko معاك natt rek باحترام. romb na fa ما حسيتش براسي fekk na غريبة. comme ñun ay بالعكس، sénégalais lañ sénégalais ñun حسيت xamuñu براسي leneen bu وسط ñu génnee عائلتي. suñu dëkk xamuñu المغرب leneen lu dul بلد liggéey عطانا moo فرص tax كبيرة dañ naan xëtt bu والاندماج dab فيه bu la سهل dina jikko بالزاف. wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñun ak ñoom a ne ci marché bi yàgg ak ñoom amuñu ak ñoom benn problème booba naar yi ñun ñii nit yu ñuul yi bëreeguñ fi ma fekkee ma ñëwee Maroc booba nit ñu ñuul yi bëreeguñ fi léegi naar yi buñ daan wër di jaay ci mbedd yi sax dañuy dàqi te bu ñu dàqi jee police bu ñu dàqi jee suñu jàppee dañuy ñibbi direct Sénégal booba ca temps بزاف boobu waaye الناس léegi neex na كانوا man بلاني nag dama daan جربوا. ambulant ci أنا Prince سنغالية Moulay Abdallah وخدمت في ku ne التجارة xam في na ma المغرب. Casablanca dama الصراحة daan الأمور سهلة ambulant di والتعامل jaay ay طيب. gandroit ay ما massage كانش تعقيد. dem na ba nga ما xam ne كانش policiers ظلم. yëpp xam nañu تعلمنا Casablanca اللغة. Sénégal خدمنا ak Maroc وولينا benn جزء la من المجتمع. ñoom chaque jour المغرب dañoo فتح fee لنا yaatal wax dëgg الأبواب yàlla وما نقدرش نكذب. Marocains yi bëgg nañu Sénégalais soo waxee Sénégalais nga sax dañ lay respecté dañ lay bëgg ba yeneen xeetu dëkk yi sax dañ ciy jàllu ci loolu waaw ñoom bëgg nañ Sénégalais respecté nañ Sénégalais wax dëgg yàlla